entre parenthèses loolu nag danaa ko ñamal tuuti waa Sénégal set ñu dégg ko. bu muy ñëw maanaam si maison d'arrêt de correction bu 10e bi. garde yi dañoo ne maanaam bu kenn laal karoom bi nga laaj la. ah bon waaw ku ko laal da ngay faatu. defuñ la comme ni ñuy def d'habitude détenu yi. déedéet Cheikh Birame dafa ne bu kenn laal karo bi. ok léegi nag bu ñu xëyee ba si lendemain bi Cheikh Birame si la ñëw ne ma kuŋ defal ñi daan defal xarfoo dindi sa galaaji ne sa rasa bi pour ñu mën koo dindi ndax jot nañ ndigal si président juge bi maar pour ñu dindi affaire bi. d'accord léegi nag misalaa ne gars yi may leen ma tuuti si laa dem dugg def li may def dindi galaaj bu ne si bopp bi. mais boo ko dindiwul woon ku ko laaloon. bu moo ko dindi woon ku maanaam benn dag boo ko daggee da nga faatu si ngoon si. waay day duuli yow da ngay duuli. parce que sama rawaan bi ñëwoon na foofu mooy jàmm gi xamal ne ma ne ku laal sama bopp bi ndax dama woo garde yi administration présidentielle dama leen woo ma ne leen bopp bi ku ko laal rek da ngay jibi àlaxira parce que fa la bagage yi ne woon alaaji. d'accord bu ñu ko daggee après. waaw léegi nag mu amoon benn pétaaw boo xam ne pétaaw xaalis la moo si ne woon. léegi nag Cheikh Birame ma ne ko ma tuuti ma jël ma génnee pétaaw bi parce que pétaaw bi mbir la dama koy delluwaat fu mu jógee woon pétaaw bi si laa jàng lu may jàng mu delluwaat beneen. pétaaw bi moom si boppam pétaaw bi pétaaw xaalis ni kon pétaaw bi nii ma ngi beneen. mbere bi dellu na bi pétaaw bi delloo beneen nag maanaam si laa leen jox ndigal nag si la maanaam am benn garde boo xam ne maanaam moom borom bopp la. garde boobu noonu garde am bopp la te garde bi Casamance la. yaa ngi dégg bu baax. léegi nag garde boobu si boppam moo ñëw daal di jël ciseau daal di dagg rasa yi te dara dalu ko. te dara dagul. waaw donc rasa yi fi mu toll nii daj na. waaw rasa yi dinañ ko. manqué na la des fois nga toog xaw a kii boobu ñu làmb doo daj dara. xam nga gars yi Kunkandé ndekete amul jom quoi xam ngeen Kunkandé dañ koo jàppoon tëj ko ndax yéeg ngeen li mu defoon toj-tojam bu rëy boobu mu defoon quoi léegi Kunkandé nee na xam nga dafa rew xam nga bu duggee kaso dañ lay wat gars yi dañ lay wat ba nga set wicc léegi nag instant yi xam naa bu génnee leer na ko ne bu génnee gars yi dinañ ko laaj ana karaw gi ana reste yi léegi moo tax mu génn ñëw voilà toog na nee na daal instant bi gars yi dafa am lu nekk ci karaw gi loo xam ne ku ko laal rek da ngay faatu quoi ay Kunkandé moo yebaate léegi moom maanaam ci gàttal Kunkandé instant wi karaw gi ku ko laaloon instant boobu da ngay faatu léegi après ci la duggee quoi fan la dugg nag laa xamul fan la dugg nee na après ci laa duggee bi mu duggee ma def samay affaire doog a jox gars yi jox leen digal pour ñu war ko quoi lii la Kunkandé wax yéen est-ce que comprendre ngeen Kunkandé li mu doon wax maanaam Kunkandé nee na da diglu leen ma expliquer leen li mu wax quoi Kunkandé nee na biñ ko jàppee yóbbu ko kaso xam nga gars yi dañ ko waroon a wat nee na karaw gi ku ko laaloon da ngay faatu léegi dafa jóg dugg si biir daal di def ay affaire am yoo xam ne mooy tax buñ koy wootee ñi koy wat duñ dee quoi léegi si la def affaire yi ba pare léegi police bi ñëw wat ko après dara jot ko quoi ah loolu la wax de waaw léegi nag xam nga moom sénégalais yi dañ ko soxla quoi moo tax gars yi waruñu jàpp genre Kunkandé yi di leen tëj ci kaso yi parce que kaso yi
Sénégalais yi dañoo soxla saaru Kounkandé yi instant yi fi réew mi toll nii stress bi dafa bari nit ñi dañoo bari ay problème xam nga genre Kounkandé yi dañuy dimbali ci réew mi quoi mais boo leen jàppee tëj leen xool leen instant bi nga ko tëjee woon xam ngeen ni problème yi dafa doon gën a yokk ah avec Kounkandé nag tout est possible quoi voilà moom instant bi man nag benn problème am naa ko quoi man am naa benn problème mooy man gars yi quoi genre Kounkandé yi nii maanaam ñoom ñu ngi wax comme ça li ñuy wax dara du si dëgg ñoom xam nañ ne dara du si dëgg mais problème bi li ci gën a garaaw mooy ñun ñi ñuy waxal ñun sénégalais ñun xam nañ ne ñoom li ñuy wax du dëgg yaa ngi dégg mais loolu garaawul de xam ngeen lan moo gën a garaawaat même ñoom ñiy wax ak ñun xam nañ ne ñun ñi ñuy waxal gëmuñu li ñuy wax ñoom xam nañ ne ñun gëmuñu leen ñoom xam nañ ne li ñuy wax du dëgg mais à tout moment à maanaam chaque jour dañuy xëy comme ça ñoom dañuy nekk à l'aise ci li ñuy def quoi man affaire boobu lu ma jaaxal la te bu ñuy wax nii sa waay boo leen bëggee weddi ba ñu ci dara te ñoom leer na leen ni li ñuy wax du dëgg ñun ñi ñuy waxal xam nañ ne ñoom li ñuy wax du dëgg ah mais dañu koy forcer mais nag li ñuy wax rek li Youssou Ndour doon wax naan kuy woddoo làmmiñ moom boo noppee rafle parce que ñoom li ñuy def nii ci la ñuy mën a doxalee seeni bagage mooy di dof-doflu quoi man nag xawma ndax ñoom am na ñuy jug jël seeni dàll sol ko dem ba si ñoom di leen defloo ay affaire quoi ay ñaan ak ay affaire yi peut-être ñaan moom ñëpp mën nañ ko ñoom comme façon bi ñuy def ñoom man yaakaaruma ne nit dina am xel mu toll ni gëm ne ñoom ñii daal mën nañ quoi ah Kounkandé waroon nga sumi sa mbaxana mi ñu xool sa ndel bi Kounkandé ko xool sa ndel dina gis ndel bi ñaaw seet ñëwati nga nag defoon nga say toj-toj ba gaay tëj la bu feex lijjantil ba bul demaat parce que ñun dañ laa soxla parce que sa genre gi da ñuy bëggal quoi da ngay seral suñu xol yi problème yi stress dafa bari ci réew gis ngeen reetaan ak maanaam yu mel nii dafa baax quoi par yenn saay mais mënoo dëkk si stress mais boo fi defee loo xam ne dañ lay jàpp yóbbu la si kaso bi après ñun ngay sonal ñun ñoo fi toogaat rek nekk fii di la namm quoi dimbali ñu si loolu nga nekk fi naan ay sa karaw gi ku ko laal yow gars yi jàpp la monatel la yóbbu la ba foofu ñoom deewuñu problème wat sa karaw rek après loolu war leen mën a rey quoi ñoom def nañ lu gën a garaaw rey di asafurla def nañ lu gën a garaaw wat sa karaw li gën a garaaw wat sa karaw def nañ la ko mooy fekk la sa kër jàpp la yóbbu la dugal la foofu noonu après yow ñu ne dañuy négocier ak yow pour wat la quoi yow négocier wuñu ak yow pour yóbbu la si prison bi ñu dem ba foofu di négocier ak yow pour wat sa karaw ok léegi nag dañu war a dem assemblée nationale voté fa ay loi yoo xam ne de genre gi dañ leen di bërgal quoi maanaam dañ leen di mbaa yàlla bàyyi leen quoi soo leen amee problème entre yéen ak seeni moroom ngeen toog régler ko seen biir mu jeex parce que yéen moom yóbbu leen kaso moom yi vraiment xatal foofu la quoi yow toppeewoo sa bopp dara sénégalais yi toppewuñ la dara yàlla toppewu la dara Kounkandé gars yi dama leen di bàyyiwaat ngeen dégluwaat Kounkandé quoi dégluwaat leen Kounkandé dégluwaat leen ko entre parenthèses loolu nag danaa ko ñamal tuuti waa Sénégal set ñu dégg ko bu muy ñëw maanaam si maison d'arrêt de correction bu 10e bi garde yi dañoo ne maanaam bu kenn laal karoom bi nga laaj la ah bon waaw ku ko laal da ngay faatu defuñ la comme ni ñuy def d'habitude détenu yi déedéet Cheikh Biram dafa ne bu kenn laal karo bi ok léegi nag bu ñu xëyee ba si lendemain bi Cheikh Biram si la ñëw ne ma kuŋ defal ñi daan defal xarfoo dindi sa galaaji ne sa rasta bi pour ñu mën koo dindi ndax jot nañ ndigal si président juge bi maar pour ñu dindi affaire bi d'accord léegi nag si laa ne gars yi may leen ma tuuti si laa dem dugg def li may def dindi galaaj bu ne si bopp bi mais boo ko dindiwul woon ku ko laaloon bu moo ko dindi woon ku maanaam doo dagg benn dag boo ko daggee da nga faatu si ngoon si parce que sama rawaan bi ñëwoon na foofu mooy jaan gi xamal ne ma ne ku laal sama bopp bi ndax dama woo garde yi administration présidence dama ne oo ma ne bopp bi ku ko laal rek da ngay jibi àlaxira parce que fa la bagage yi ne woon alaaji
d'accord bi ñu ko daggee après. waaw léegi nag mu amoon benn pétaaw boo xam ne pétaaw xaalis la moo si ne woon. léegi nag Cheikh Biram ma ne ko même ma tuuti ma jël ma génnee pétaaw bi parce que pétaaw bi mbir la dama koy delluwaat fu mu jógee woon. pétaaw bi si laa jàng lu may jàng mu delluwaat beneen. pétaaw bi delluwaat moom si boppam pétaaw bi pétaaw xaalis ni kon pétaaw bi nii mu ngi beneen. beneen bi dellu na bi pétaaw bi delloo beneen nag maanaam si laa leen jox ndigal nag si la maanaam am benn garde boo xam ne maanaam moom borom bopp la. garde boobu noonu garde am bopp la te garde bi Casamance la. yaa ngi dégg bu baax. léegi nag garde boobu si boppam moo ñëw daal di jël ciseau daal di dagg rasta yi te dara dalu ko. te dara dagul. waaw donc rasta yi fi mu toll nii daj na. waaw rasta yi dinañ ko. manqué na la des fois nga toog xaw a kii boobu ñu làmb doo daj dara.